dal leen ak jàmm seen chaîne bii di NGTV Sénégal kii di Ousmane Racine Thior di juge bu doon jugé coow li nga xam ne dafa jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal tey ba mu amalee délivré ba pare daal dinay wone fu mu sukkandiku ba daal di réinscrire kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi. kii di Ousmane Racine Thior ne si ñetti mbir la sukkandiku yi nga xam ne dañuy nërmal argument wu kii di agent judiciaire de l'état buy uyoo ci turu kii di Moussa Yaro Diallo. te bu si jiitu moom mooy que ne kii di président Ousmane Sonko bañ koy ràjjee ci fichier électoral bi kii di Ismaïla Madior Fall nekkoon ministre de l'intérieur daa sukkandiku woon ci état de contumace bu kii di président Ousmane Sonko nekkoon bañ koy jugé si coow lu jaar ci diggante moom ak kii di Adji Sarr. si li ni mel lu si kii di Ousmane Racine Thior wax mooy que ne contrairement ak lu agent judiciaire de l'état bi di wax ci jugement boobee ba tey amul jugement définitif. maanaam coow li nga xam dafa jaar ci diggante kii di président Ousmane Sonko ak Adji Sarr ba tey amul benn jugement bu définitif donc foofee kenn mënu faa sukkandiku daal di ci raje kii di président Ousmane Sonko par état de contumace. ginnaaw loolee tamit kii di Ousmane Racine Thior ne feneen fu mu sukkandiku ba daal di réinscrire kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi moom mooy que ne contrairement ak argument wu agent judiciaire de l'état bi. kii di président Ousmane Sonko ginnaaw bañ ko rajee ci fichier électoral bi kenn jébbalu ko ab lettre de notification. beneen bi ci topp kii di Ousmane Racine Thior ne moo ngi jëm ci compétence du tribunal bu Ziguinchor si lu mu mën a àttee kii di président Ousmane Sonko ak état bu Sénégal ne si li ni mel àtte yooyee bàyyee ko woon ci juge bi ñu dippee juge Sabassy Faye loolee da koo validé. kii di Ousmane Racine Thior ne si ñetti mbir yooyee la daal di sukkandiku ba daal di réinscrire kii di président Ousmane Sonko ci fichier électoral bi ci coow lu doon jaar ci diggante moom ak état bu Sénégal.